Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi saa su ne mbégte la ñuy am di ànd ak yéen fii ci seen YouTube daaray Linguère ñu nekk ba léegi ci wàccaay gàmmu tey ñu ñëw fii ci Massalikul Jinaan ci jumaa bu sell bi nga xamante ne daanaka lu ëpp ci maanaam taalibey Serigne Touba ak jullit yi fii la ñuy defee guddi gàmmu gi te ñu féetee fii ci Ndakaaru Njaay ñu ñëw fi nag fekk fii kenn koo xamante ne jëwriñ la ci biir kër gi ñu koy Serigne Sylla Baye Fall ñu koy nuyu di ko ziar bu baax sëñ Sylla ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. maa ngi lay fay. di la dalal bu baax ci seen YouTube daaray Linguère. waaw ndeysaan maa ngi lay fay di ñaan sunu borom mu boole nu dimbali. teg nu ci aw yoon ñu dox ci biir sëriñ bi te bañ a génn sëriñ bi. fi ngeen ma fekk nag am naa fi 7 années. 3 mois. li ma fi bàyyi it mooy sàkku ngërëmul sëñ Touba. ndax maam Cheikh la Fall dafa wax ne ndigal moo nu andi ngërëmu nuy delloo. fi ko am ndigal mën ngaa ñëw. waaye ku amul ngërëm doo dellu. danoo jóge ci yàlla war a dellu ci yàlla ndigal moo nu andi ngërëm nuy delloo ngërëm laa sàkku si. loola waral nga fekk ma fi. sëñ Sylla dañoo ñëw fekk gars yi nekk ci wàccaay gàmmu gi ñu def fi baas bu yàññi bii baas bu yaatu bi nga xamante ne mun na jël lu bëri ci ay taalibe ñu bëggoon xam gàmmu Massalikul Jinaan naka lay demee ci bésu gàmmu bi suba bi ak ngoon ci ak guddi bi. gàmmu gi day boo gisee baas bi rek war a xam ni gàmmu gi demee dañ koy xëy tàmbali jàng alxuraan. tàmbalee bernde ci añ yi. xel yi ndox mu sedd. joxe ay doom waxtaane sëriñ bi. alxuraan moom lu sëñ Tuubaa di santaan lu ne moo ca war a jëkk bu ñu jàngee alxuraan ngir yàlla ak yonent bi bu noppee ñu jàng xasida yi muy tagg bi dox diggante sëñ Tuubaa ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ bi ni samay kiraama mooy xasaayid yi ni ma koy waxee toujours boo demee kër Cheikh Béthio bi sëñ bi yeesalee yoonu murit ak ni mu def ndaw ña foofa xam ne ay docteur ak yi lu kenn xamul ci xeetu jàng ñooy fanaane xasida yi ba bët set duñ ko gestu ci nga xam ne sëñ Saliou sëñ Tuubaa fii itam noonu lañ ko fiy fanaanee jàng xasaayid yi togg ay tufe togg ceeb bi ndawal ci bëccëg gi joxe ay doom xel ndox mu saf suukar bi suukar ne aw la xam yi jumaay ji nag soo fi ñëwee gis baas bi xam ni Sëriñ Tuubaa moom àddina ak àlaxira nit ñaa ngi wuti kër ba ñàkk rab ba Kër Masaar ba Tëngéej ba fu ne 15/10 Sëriñ Tuubaa nit ba nëga ni moo am ci xolam Ndakaaru 3 hectares et demi dool fi jumaa joo xam ne ëpp na 1 hectare kuur yi gàmmo gi li muy màgg li ñuy bari bu kuur bi feesee jumaa ji fees mbedd yi fees nit ñi geex kon loolu ci nga xamee ni lii namee fukk yàlla la woon waaye ci sëñ Tuubaa la ko taw fi xele ndax ñetti guddi yi Ndakaar yooyu ñu doon wax ni sëñ bi nee na saa yu masaa xalaat guddi yooyu di bëgg fa jaasi ak fital jiyaar waaye bu xelam demee ci li yonent bi daj mu tegaan gànnaay yi ci suuf loolu moo waral yàlla fay ko pay gu toll nii ma di Baye Fall sama yaakaar yi àddina ak àllaaxira weesuwul Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall dara lu ma yenk lu baaxu Serigne bi dara lu ma yenk lu liggéeyu Serigne bi tàbbi ci biir di ko liggéey ndax moom ni bi xidma dina aw bi bil aw hadiyati sëñ bi fi la fekk Serigne si fi la fekk l'islam waaye bi mu ñëwee Serigne si tixam l'islam yëkkat di jooy fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba dañ ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may safi kullu jiili maay xaadimu rasul fii sawdaan maay ramu xarnu bi ani ni daal moo waral lii sëñ Tuubaa daa yeesal si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taal Cheikh Rafal mu wax ak gërmi ak dameel yi ceddo yi mu wax ak doomi soxna yi lépp gëndoo dañuy wëy ak yow ci programme bu bésu gàmmu gi maanaam guddi gàmmu gi ndax saay su ne gis nañ ni murit yi dañ fiy dajaloo te dañ fiy bëri lool macha allah ñu gis ne kon guddi gàmmu bi fii naka lay demee ndax daalibe Serigne Touba am na àll gu nekk ci ñoom boo xamante ne ku leen organiser bu jaar yoon daanaka baas gi dina xaw a doy waar. mën naa ne nag taalibe yi moom. ñu organiser seen bopp ndax kenn ko ne xam nga fa nga war a yem. baas bi fukki junniy nit ak ñeent lay def. dina fees ba jumaa ji fees kuur yëpp fees mbedd yi fees. waaye kenn koo gis bu yorul kursam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddul yàlla. ma nga yor xasida yi di nettali tagg bi dox diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi. kenn ku ne nekk boo xamante ni yàlla la fi indi yàlla la ñor daanaka sa morom du la tuusee. xalaat bu génnul jëmi borom kenn du ko xatal. guddi gi boo ñëwee ba dugg ci biir baas bi ni nit ñi xëy a gët ni ñuy sañsee ni ñuy jàngi xasida yi beñe bi ñëw meew mi di ñëw kafe gi ñëw tufe yi ñëw war misel di ñëw loolu da ngay xam ne ñun ñi ngi wan ni yonent bi rek a fi ne. yàlla benn ñaag la ñaag ci ndabam tay ko ci bool yi ba fees del keneen ko mu ñaag ca la ñaag yonent bi rek am lu nit rëy boo ko ne na nga def mu ni sant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla defal moo defal keneen ku yàlla defal
ba tax na guddeem gi sëñ Tuubaa dafa wax ne bi sukkarin aw la xami ndawal ak ndox mu saf suukar ak i doom moom la ñuy gàmmoo fii. akasa loolu am na solo